أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن سدودي عما سن أو فرضا بسم الإله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا noo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ñëpp fii ci Touba TV ci seen émission bi nga xam ne mooy kaggug yoonu murit ñu jagleel ko ñi nga xam ne ay bindkat lañ di ay xalaatkat lépp ñu di ko liggéeyalee lislaam ci toolub sëriñ bi. sama professeur bi nga xam ne sunu sëriñ daara la nu yàgg ànd ak moom lool di def duyoo yu am solo yoo xam ne ci xam-xamam mottalikoo nañ ci ba tàyyi taataan ci ba tàyyi tànk ci ba tàyyi mu di ñu jariñ rawatina nag tey jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko fas yéenee amal ci mbirum sëriñ bu mag bi te naka jekk saa su ne mu ci ball ay xam-xam yu am solo waaye nag ñu jagleel ko tey li nga xam ne mooy yoonu jàmm wi nga xam ne moom la fi sëriñ bi indi prôné ko ba am ci ndam lu rëy ñu sukkandikoo ko nag ci téere bi nga xam ne ku ne gis na ko muy sabilu salaam nag di téere bu am solo boo xam ne bokk na ci delluwaay yi gën a wér te gën a mat ci koo xam ne danga bëgg a xam liñ naan la non violence di baat bu siiwu ci àdduna di am ñu ci siiwit ci àdduna waaye nag ñu am ku ñu jege lool liggéey ci loo xam ne kenn liggéeyu ko ci waaye amaana liggéey boobu nag génn gi wala boog bañ xam valeur bi téere bi joué na ci rôle bu am solo ki ko bind nag mooy sëriñ Mouhamad Galaye Ndiaye mi nga xam ne moo nekk ci sama ndeyjoor di boroom xam-xam boo xam ne ñëpp xam nañ ko di mufti di imam fee ca Belgique di jàngalekat di yëngu ci xam-xam di gëstukat di bindkat kon moom lañ fas yéenee ànd ak jotaay bi incha allah leeral ci li nga xam ne mooy la non violence de Cheikh Ahmadou Bamba te sukkandikoo lépp nag ci téere bu am solo bi nga xam ne mooy sabilu salaam te ñi ko jàng ñëpp ñi ko liir ñëpp maasa ci wane njariñ li ci nekk ak it maalumaat wala information yu bees yi nga xam ne manees na ni ci téere bi lañ ko njëkk a gisee ak it yoo xam ne xëy na ay maalumaat la woon yu tàqalikoo waaye nosu gi desoon na mu indi ko ci téere bi kon téere la boo xam ne ñu ngi koy recommandé képp koo xam ne rek gëstu yitteel na la rawatina nag fi jamono toll ngay gëstu ci lu jëm ci jàmm te jaaree ko ci njàngaleem sëriñ bu mag bi mu bind ko ci arab version française bi tamit nekk en cours incha allah balaa yàgg dina génn kon moom lañ fas yéenee ànd ak jataay bi ñu feggoog nag sunu mbokkum daara moo xam ne mooy sëriñ Modou Cheikh Modou Badar Diop moom tamit di gëstukat di boroom xam-xam di doctorant ci wàllu sociolinguistique fee ca Maroc kon moom tamit loolu rek ku ko dégg di nga xam ne kilifa la boroom xam-xam la di it liggéeyal sëñ bi saa su ne ci mbirum xam-xam mu def tamit lu jiitu muy toll fii liñ naan mémoire am ci loo xam ne it luy jëm ci wàll gii la kon loolu tax ñu seq ak moom jotaay bi ñu fas yéene koo ànd ak sunu ustaas bi nga xam ne mooy sëriñ Mouhamad Galaye Ndiaye kon sëñ Modou dañ lay bàyyi nga nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo lay seetaan fii ci Touba TV bismillah. waaw ma ngoon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. sëñ Jili ñu ngi lay sant bu baax sëñ Abdou Khadir di sant bu baax ci dalal gi ak tatagal gi ak kàddug laytaay gi di sant di nuyu tamit sëñ Galaye professeur Galaye am ni moom sunu professeur la sunu sëriñ la sunu xarit la noonu nga ko waxee rek nga xamante ni li nu njëkk a boole mooy livre bi xëy na ba mu koy bind boobu maa ngi toll ci
jàng ba yàlla def ñu génn jàngi gis ni projet la boo xamante ni war naa gën a yaatu ba yàlla dimbali ñu bi ñuy def sunu première master de Maroc ñu bind ko ci wàll wi nga xamante ni mooy même thème bi mooy al ishkaliyatul amn wa silm fil fikr al muridi ñu jëloon yoonu murit mu nekk exemple xëy na problématique ci wàllu waaw problématique ci wàllu sécurité sociale sécurité et la paix sociale macha allah ci pensée wu Serigne Touba maanaam yoonu murit d'une manière générale waaye ñu jël mais jàngaleem Serigne bi nag mu nekk loo xamante ni téere bi nga ko sukkandikoo déedéet nekkul woon téere bi waaye nag li nga xam ne mooy référence principale yi d'accord sabilu salaam gii la macha allah beneen bi si topp moom mooy téere bi sëñ sa Salih Salaam bind nga xam ne yooyu mooy référence principale yi xëy na bu dee baatu arab dañuy wax al maraaj al masaadir léegi nag yeneen yi soog a nekk ay maraaji ak kii bi nga xam ni fadl gi maanaam li ñuy wax ci étude passé yi dirasat saabiqa sëñ Galaay lahul fadl fi zalik lahu sabq fi zalik macha allah jazahullahu xayran amiin amiin kon bu ñu toogoo ak moom ci jotaay bu mel nii tawfeex la macha allah te it ñu ngi ko ciy sant di la sant bu baax tamit ci dalal jërëjëf sëriñ Cheikh Modou macha allah kon yow it dugg boobu am na solo lool mel na ne kon ubbil nga sa professeur sa professeur nag daa mel ne am na loo xam ne manees na ne ci moom lañ ko njëkk a déggee mooy ci màggal gii mu ne daal màggal gi moom dafa jàpp ne c'est une victoire de la non violence nga xam ne kon ndam la loo xam ne victoire non violence et de la paix kon ndamul jàmm la ndamul moytu ngànnaay la contre ñi nga xam ne dañ doon jëfandikoo ngànnaay ci koo xam ne dañ laa génne woon exilé la di la mettital nga ñëw di célébrer waat sëñ Galaay ne loolu victoire de la non violence la kon nañ ko jox kàddu gi moom it mu nuyoo te ñëwal ñu ci loolu ñu dugg maa laa yu'ti min al unf macha allah kon alhamdulilah kon sëñ Galaay tafaddal mashkuur jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di nuyu ñi ñi seetaan yëpp di ànd ak ñun ci jotaay bii waaye di beral nuyoo sunu xarit sunu soppe di sëñ Jili Abdou Khader màggal gi weesu dafa mel ne plateau yi xaw ma nag ndaxam murit yee ko préparé wala coïncidence la waaye plateau yëpp ñoo fay daje waaw ñuy tànn seen Jili nii nañ jël sëñ Galaay ak moom bu ñu leen àndalee defe naa dana am solo te wax dëgg yàlla amoon na solo lool mu nekkoon mbégte lool ci man ànd ak yow bokk ak yow plateau ñuy waxtaan ci sëriñ bi waxtaan ci xam-xam lu yaatu vraiment di la sant bu baax nag di la gërëm ci taxawaay bi yemul ci loolu sax même waa RTS sax sant nañ la ci sama kanam ci taxawaay bi nga leen jàppale ci màggal gi taxawaay xam-xam bi nga ci taxaw di jaar ci yow ndax ku loo tudd rek da ciy teg majalis te ku tudd majalis tudd sëñ Abdul Aziz Mbàkke majalis ñu koy nuyu bu baax a baax a baax di ko siyaare di koy wax ni namm nañ ko moom sëgguma ko bi mu ñëwee ba léegi waaye incha allah yàlla nañu yàlla wane balaa may ñibbi incha allah di nuyu sunu mbokk sunu xarit sunu wëlëre boo xamee ni ñu ngi xamante ci net bi ñuy correspondre nekk ay xarit te gisante wuñu ci màggal gi la ñu yàlla wane la mu bëgg xam-xam waaw ñuy soog a gisante xam-xam moo ñu boole ak téere Sabilu Salaam kon ñu ngi koy dalal bu baax a baax moom tamit di am mbégte lool ci jotaay bi jërëjëf sëñ Galaay kon loolu ma waxoon rek laay ñëwaat kaddu yooyu maanaam loolu da nga ko wax ngir constat boo def wala da ngaa jàpp ne sëriñ bi xëy na dafa nekkoon koo xam ne dafa tëral aw yoon wala stratégie maanaam kuñ mën a jàppee stratège ba mën a tëral loo xam ne jàpp nga ne yow lii kat victoire de non violence la et de la paix waaw xam nga laaj bi dafa am solo dëgg la bi ma ko waxee ci màggal gi ren ci sama boîte message dama fekk ñu bëri ni ma vraiment angle bii nga wane kenn gisu ko woon waaye bu ñu ko xoolee ci biir li nga wax lu wér la ndax Serigne Touba yàlla da ko defal ndam moom it mu wax ni am na ndam ijaar rujuu'i ila qawmi saadatana
nga xamee ni retouram mooy mbégte mooy bonheur mais mooy la victoire loolu nag nga xamee ni ci nan la ko amee c'est vrai li ñuy nettali yépp sababu xaybatiya an allaha arada an anaala minhu jaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi wala fi dawmi yooyu yëpp sëñ bi wax na ko waaye bu ñu defee une lecture nga xamee ni dañoo settantal mbir mi gis ni sëñ bi muy dem yorul paaka yorul jaasi yorul gobar yorul dara moom kese def lu ñuy tuddee cavalier seul nga xamee ni tubaab bi def na lu ne nag ngir sëriñ bi tuur dara tubaab bi poussé na sëriñ bi ci wàllu provocation ba sëñ bi bind wax loola sëñ bi moo ni waaw ak ni kafaytani qitlan araada safka damin wa qalbuhu afakta afka waaw sëñ Tuubaa nee na yow sunu borom yaa ma fegal ci noonu bi nga xamee ni il a tout fait pour deret tuur ndax su ma toppoon ñi ma doon xiirtal sëñ Moussa Ka wax na ko nee na bi mu ñëwee Louga waa Louga ñu ko tee ngaa feetal jihaad mu naan banaa donc nga gis ni kon sëñ Touba il avait tous les moyens pour mener un mouvement djihadiste armé mais tànnul booba yàgg naa ko wax mu wax ko ni lam arju sadiqan walam axaf aduwan wa zimami bi yadillah nee na ragaluma noon bi waaye tamit bëgguma kenn ku ma gunge ci xeex bi waaw moom kese moo dem cavalier seul ñibbisi yàlla defal ko ndam kon mooy ki demoon xare ji mooy ki demoon affronter ay noonam te yorul benn ngànnaay physique ñibbisi am ndam loolu nga tuddee victoire de la non violence kon ndam loolu ndamal ki nga xamee ni yorul ngànnaay ba pare yàlla defal ko ndam kon mën nañu wax ni ndamal jàmm la ndax outil yi mu yore woon li mu doon xeexe yépp amul lenn loo xamee ni boo ci jamee nit mu tuur deret wala ba xoos ci nit mu xuree ko jërëjëf léegi sëñ Galaye bala maa wax ci sëñ Modou bala maa ñëw ci moom loolu sëñ bi def ba am victoire boobu ndax dafa jëfandikoo stratégie boo xam ne mënees na koo considérer comme un stratège ci waxin ndax xëy na ñi ko jiitu woon ñu bari tur woowu danañ leen ko jox dëgg la ngir yoon wu ñu xàlloon ngir jaar fa dëgg la est-ce que kon mën nañ koo considérer comme ab stratège waaw loolu pour ma tontu ci sax dafa am solo ndax xëy na ñu bari dimension spirituelle sëriñ bi dafa leen a éblouir maanaam dafa leen a yéem maanaam sëñ Tuubaa ku xool dimension mystique am spirituelle am rek maanaam boo attuwul ci loolu rek ngay taxaw dootoo gis leneen te loolu boo xoolee même yenentu bi alayhi salaatu wassalaam looloo ko dal boroom xam-xam spirituel yépp seen taalibe yi njëkk a ñëw li ñuy focaliser wu mooy côté spirituel am moo tax da ngay xool dañuy bind karamaatu Cheikhul Khadim wane côté mystique am wane ni mu gën a ni mu jegee sunu borom waaye bu ñu demee ba ca kanam nag la ñuy soog a génnee nag ay position stratégique am ci li ñuy xoolee la vision politique am ci li ñuy xoolee le projet de société tey ji boo xoolee di njëkk bind ci sëñ bi muy agiographie jiitu mu mel ne ku mel ne sëñ Bassirou wala ku mel ne doo gis ñu tudd projet de société te fi mu toll nii ku yëngatu ku jóg rek ni projet de société donc li koy indi mooy évolution de la pensée voilà jamono jii dem ñuy soog a découvrir ni ndeke lii mi ngi sëñ bi ndeke jàngale woon na ko lii mais ñi njëkk a ñëw comme biographie yenentu bi boo xoolee ñi njëkk a bind ay maamam di tudd ay maamam fii la juddoo fii la màggee ba mu ñëwee ci xuntima ba mu defee lii ba mu defee laa nga xamee lépp pour nettali pour émerveiller les gens c'est-à-dire wane côté extraordinaire de la personne mais dugguñu dans sa pensée dans ses idées loo xam ne mooy defar àdduna bi tey jii boo xoolee def na lu ñu tuddee siyaasa charia nga xamee dans la pensée ci yenentu bi nan la diriger àdduna ci wàllu politique ci wàllu société ci wàllu koom-koom lépp léegi ñu ngi koy commencé di ko génnee ci njàngalinu yenentu bi Sëñ Tuubaa tamit dafa mel ne yoon woowu moom la doon donc loolu lu am solo la ñu bàyyi ci xel léegi nag Sëñ Tuubaa moom dimension spirituelle boobu dafa munta dañ kenn mënu koo dindi ci njàngalinam waaye tamit il faut que ñu bàyyi xel ni
maanaam boroom xam-xam lu woon boo xamee ku xam jamono. waaw xam nga sax defe naa sëñ Bachir ma ko wax mu ne wa huwa aalamu bi zamanihi. macha allah nee na sëñ Tuubaa moo gën a xam kenn képp ku nekkoon ci jamonoom moo la gën a xam jamono ji na mu doon doxe kon kooku xam na mouvement jihadiste yi ko jiitu yëpp te sëñ Basiru indi na ko. xam na Mbaba Jaxu fa mu jaar. xam na Cheikh Omar Fouti fa mu jaar. xam na les Almaami seen histoire. xam na dëkku empire bi nga xam ne moom la Mbaba Jaxu bëggoon taxawal ba xeex ba ca am ay waajuram màng fameem dem Saalum moom mu nekk tout tànk dund loolu yëpp kon moom il était au cœur des événements loolu yëpp mu dund ko waaye nag ci tout tànkam mu judd ci kër goo xamee ni mu feeñ ci kër goo xamee ni waajuram xaadi la wala mustachar la maanaam jege buur nekk ci wuntu buur yi di àtte xew-xew yi di ñëw lépp mu di ko dégg moom ci boppam ci biir famille am ñoo xam dañoo jaxasoog buur yi ci deret loolu yëpp moom mu dund ko il était au cœur des événements. macha allah loolu yëpp nag sëñ Tuubaa da ko absorbé. da ko jàng. setantal ko. xam soor yi am na sax Omar Ba. boo demee ci téeram boobu Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales. nee na am na bis njabootam ak magi taalibe yi wër ko ni ko de est-ce que lu tax waroo fetal jihad sëñ bi tontu leen ni leen ana Maba Jaxu ana Cheikh Omar Foutiyou ana Mouhamed Lamine Dramé ana nangam ak nangam kenn ku ci nekk mu cité la bu ñu nee diw mu leen fu mu mujjee ñu wax fa mujj ñu ni ko diw fan la mujjee mu ni fi diw fee la mujjee muy leen est-ce que kon da ngeen bëgg ma mujjee fa ñële mujjee est-ce que vous voulez que j'ai le même sort que mes prédécesseurs xanaa bu ñu ma tuddee ñu ne Ahmadou Mbacke mu nga tëdd ca Mbacke wala ca Diourbel dañu ko dóor bal mu daanu wala dafa daanu ca Deqale wala dafa daanu ci place sàngam kon moom beneen stratégie la moo tax moom bi mu ñëwee daf koo ñaan dafa ni woo bi jeddi di sabil fii ñu bëri xëy na dañu koy tekkee yeesal diini maanaam defaraat fiq ak xadiis ak tafsir ak yooyu sabil fii mooy la voie bi nga xamee ni mooy Sénégal ak Afrique de l'Ouest ci la ñu embarqué woon nga xam ne c'était la violence à son comble violence bi dafa demoon ba yegg ci njobbaxtal ga mu waroon am ku ñëw nag yeesalaat voie boobu indiwaat jàmm rétablir la société defaraat ko waaye nag bila idan aw alami loolu mooy la condition mooy ni lépp dañ koy def sans animosité mais sans effusion de sang benn deret du tuur loolu mooy réforme sëriñ bi te loolu stratégie la loolu xalaat la waaye tamit ndimbala sunu borom mu sous-tendre loolu yëpp. macha allah jërëjëf sëriñ Galaye maanaam kon waxin wi daal mooy sëriñ bi moom. bi mu ñëwee yàlla def na njàccaar la ci àdduna xam na li xew. te it am na expérience boo xam ne da koo dund. lu bari xewee ci kanamam. macha allah bi mu gisee loolu ba yàlla jox ko mission. mu xam ne nangam ak nangam ak nangam kat xewoon na fi. kon xëy na lu bees war naa mën a am. léegi dama la ciy dolli leneen. waaw xam nga ñun liñ jàppee sëriñ bi li ci bari mooy un soufi mais pour la première fois ñu gis un soufi boo xam ne il parle de pensée de fikr. xam nga ñu bëri dañ naan professeur Galaye dafa jàng philosophie dafay orienté njàngalinu sëriñ bi yóbbu ko ci philosophie Sëñ Tuubaa du philosophe Sëñ Tuubaa du penseur Sëñ Tuubaa nitu yàlla la point final. loolu est-ce que moytu wuñ ko ngir péjoratif bi ci am par exemple tey le mot stratège. boo ko jëlee jëfandikoo ko ci sëriñ bi. wala le mot philosophe. ka nga xam ne moom dafa am lu mu jàpp ci philosophe. wala dafa am lu mu jàpp ci stratège. bu jëlee mbub mooma day gis ne lii kat du mbubum sëriñ bi. waaw xam nga loolu mooy kii koo xamee ne xamul baat yooyu lu muy wund. xam nga tey jii man ci téere bi nee naa Sëriñ Tuubaa huwa akbar muhtarif siyaasi fi taarixi Sénégal. loolu mu ngi si biir téere Sabilu Salaam. loolu mooy lan. mooy le plus grand professionnel homme politique ci Sénégal. homme politique. te loolu bu ñu ci dikkee
dinañ gis ni xëy na lu bees lay nekk ci nopp nit ñi dinaa wax ni yoonu murit ci jëmmi boppam à la base mouvement spirituel la boo xamee dafa jur mouvement politique. L'art de gérer la cité. L'art de gérer la cité waaye mooy pas seulement gérer cité comme ni ñu koy waxee. mooy redresseur des torts. mooy koo xamee dafa fekk société bu ñu bund xatal fekk ay wuur yoo xamee ne ñi ngi def lu jaaduwul mu dénoncer loolu dénoncer tooñ dem na ba ni kër buur yi seen ëtt yi rawdu shayatin la ko tuddi nee na ñoom Lat Joor ak ñoom Sàmba Lawbe ak ñooñu ña fa newoon ci jamonoom seen ëtt yooyu nee na dëri seytaane la jardin maanaam boo fa tegee sa tànk maanaam teg nga sa tànk ci territoire u seytaane nga xam ne moom vision boobu la amoon ci pouvoir boobu nga xam ne moom la doon jànkoonte parce que gis na razzia yi ñu doon def gis na ñi ñu doon tooñ gis na dëkk yi ñuy attaqué gis na ñi ñu doon def ba tax na moom ci boppam mujj gi mu am sax jafe-jafe ak waajuram waaw loolu tamit ñëw na ci téere bi Mouhamed Lamine Diop Dagana xaw ma sëñ Bassirou indi na ko buy wane sëñ si boppam am na jafe-jafe jamono ba wax benn ku mu nekkaloon ci daara ji sëñ Massamba Diop la tudd defe naa ni ko sama waajur bu arrêté wul di ànd ak Lat Joor di àtte dinaa génn kër gi lii sëñ Tuubaa yegg na ci. ak daan ko bind lettre anonymat yoo xam ne waaw da koy. xam ne da koy bind lettre sànni ko pour waajuram jot ko ndax rek kersa gi amoon digganteem ak moom. macha allah loolu mooy koo xamee ni il est épris de justice. c'est ça maanaam dund justice sociale ba gis nit ñi ñuy dund ci jàmm gis ay buur yoo xam ne dañuy jël seen doole di ko exercer ci baadoole yi. loolu yëpp sëñ kon. bu ñu xool sëñ bi rek ni nitu yàlla la bu bari woon toog yore kurusam di kocc koccel am ay taalibe mu yar leen bañ xam suñu borom loolu dimension la mais dafa am beneen dimension boo xam ne sëñ Tuubaa dafa taxaw xeex colonisation dafa taxaw redresser tort yi dafa taxaw ci wetu baadoole yi gis nañ lettre bi mu bind Sàmba Lawbe ni ko tooñ baaxul li nekk ci sa alal ji nekk ci sa loxo dafay jóge ci yow dem ci keneen tooñ ni ko man jaara baara nga xamee ni képp ku jeng da nga alku da nga def nangam na ngay dimbali way ñàkk yi na nga way ñàkk doole yi nga yërëm leen nga xamee ni moom taxawaay bi mu taxawee boo gisee tey sunu mbokk salafiste yi di wax ni suufiyanke yi yëpp ay collabo la ñu woon collabo mooy ñoo xamee ni ñoom seeni taalibe moo leen ñor nekk seen ruq di leen jox wird ak yooyu toog colonisation bi di def lu ko neex ci réew mi ñoom ñu toog fee jàpp seen njaambur nga xam ne ñàkk a wax gi day tekki ne ànd day tekki ñoom dañoo ànd ci loolu te yenn saa ñu woo leen sax takkal leen ay médailles ak yu demee noonu macha allah waaw léegi nag loolu tax ñoom ñuy wax loolu moo tax ñun suufiyanke soufisme bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa wone dund ko bokkul ak soufisme booba moo tax ma tuddee que soufisme d'action waaye dama la bëgg a indil fii bismillah firnde ci li may wax ci ay baytam boo demee ci page 102 Sëñ Tuubaa mu ngi fay wax aslaha zahiri wa batini maa man lil ida bila silaahin qamaa nee na yàlla moo defar sama saayir def sama baatin ba noon bi ma jàkkaarloog moom ba am victoire ci moom te jëfandikoo ma ngànnaay kooku benn la beneen bi mu ni naajaaniyal waasiu fii tafakkuri wa fikri donc fii waxul ci wàllu spiritualité mais ci wàllu fikr lay waxe muy la pensée macha allah muy la pensée nga xamee ni on est dans la pensée pure Sëñ Tuubaa naka la jàmbaarloo ak tubaab bi ci wàllu xalaat ci wàllu stratégie waaye rek tegu ko rek ci wàllu baatin moo tax muy naajaaniyal waasiu fii tafakkuri ci sama stratégie ci sama xalaat ci sama méditation yi may def pour mën a maanaam am ndam ci kaw tubaab bi mu teg ci ni wa fikari hazimatun li askari nee na sama pensée moo dominé armée coloniale bi ñee ay kanu la ñu yor mais man ay xalaat la yor kii c'est un soufi qui parle maanaam suufiyanke mooy wax suufiyanke buy wax fikr ak pensée man gisuma ko ku ko gis na ma ko wax
yaa ngi may dégg donc mu waxaat ni ida tafakkartu bada lii man baham an il uquli wantafa an niyal waham nee na su ma xalaatee réfléchir ci sama digganteeg tubaab bi nee na yàlla daf may inspiré ci xam-xam loo xamee ni xel yi sax bu ñu ko déggee dañ naan est-ce ci stratégie tubaab bi la mu lal dinaa teg loo xam ni moo koy lal yi waaw te loolu yëpp maa ngi ko teg ci lan du rek yére kurusam di kocci koccal waaye dafa xalaat dafa réfléchir donc kon dañu xam ni soufisme sëriñ bi du soufisme malamatiya soufisme bi nga xamee ni soufisme de xalwa la soufisme de kurus la soufisme de litanie la mais c'est un soufisme d'action mooy koo xamee ni dafa taxawee comme redresseur des torts waaye koo xamee ni yaxmilu hamma sha'bihi mooy koo xamee ni il porte le fardeau de son peuple. jërëjëf Serigne Galaye macha allah kon leer na lool. li ci am solo yi rek mooy ñu xam ne loolu muy lim ci sëriñ bi nga xam ne sëriñ bi da doon wax ak ay ñoñam biñ ko conseillé ngir mu fetal jihaad misaal yi mu leen ci jox ana diw ana diw ana diw. loolu it tekkiwut ne diw ak diw ak diw fañ jaar baaxut. kay fu baax la. waaye li mu wax mooy li am solo mooy contexte. dafa nekkoon ci contexte boo xam ne contexte bi laajut lii. kon looloo tax mu xam ne kat bu jëfandikoo li ko sunu borom may ci xam-xam ci pensée ci doxalin dina mën a xàll yoon woo xam ne lu tubaab bi teg mu teg leneen. te yàlla may na ko ca ndam te gis nañ ko sëñ Modou kon li sëñ Galaye wax mel na ne. surtout maanaam victoire de la non violence boobu. ak yoon wi sëriñ bi jaar. te it yow yàlla def la mën na ne spécialiste nga ci sabilu salaam. kon ñu jox la kàddu gi bismillah. xanaa dañuy jéem rek. waaye defe naa ni sabilu salaam moom sëñ Galaye moo koy gën a dégg. keneen ku mën a doon. waaye nag ñaare am na lu ñuy wax maanaam ki nga xamante ni moo bind. am na lu muy jublu am na lu muy xam am na lu muy bëgg a wax xëy na léeg-léeg sax mën na koo xaw a rëcc. waaye ñaare ki nga xamante ni moom mooy liir moom it aussi day am benn interprétation boo xamante ni ak benn dégg wala sax loo xam ne mën na koo mottali. ci li nga xam ne moom lañ bind. waaye kii liir it mën naa dégg lu kawe njortul sax. absolument ka bind. absolument man am naa 3 points yu ma bëgg a citer yoo xamante ni mooy 3 points yu gaaw. mooy xëy na yéen wala sëñ Galaye. xëy na àggagun si sax. ñu ngi wax rek lu maam ci biir Sénégal. bu ko defee man point bu njëkk bi dama bëgg tuuti élargir ko. mu génn Sénégal ñu xam contexte bi nga xamante ni moom la sëñ bi feeñoon. indi méthode boobu. muy première bi moment boobu buñ ko xoolee. mooy daanaka 1800. 1800 ba 1900 ba parce que sax 1950. mën nga ni àdduna bi parce que boo xoolee moment boobu. guerre yi ëpp yi gën a doy waar ci kaw suuf. waaw ci dig-digal boobu la moo xam guerre mondiale la wala yeneen yi ci des. mais les guerres mondiales les 2 guerres mondiales. donc bu fekkente ni waaw ak crise yi ak tamit sax wàllu colonisation. nga xamante boo xoolee 1904. li xewoon Berlin. impacté Afrique ba jaar ci indi colonisation bi nga xamante ni tey moo waral maanaam. crash am entre sëriñ bi ak colonisation donc boo xoolee contexte boobu mu loolu dafa am rapport ak. absolument ak méthode bi sëñ bi jub loolu moo may indi ci 2e position bi. lu tax sëñ bi jël outils yi comme sëñ Galaye cité na ko sànq. outils yi nga xamante ni. outil de guerre wala outil de résistance. wala yi nga xamante ni wala boog sax outils yi nga xamante ni moom la fas yéenee. soobu ci géopolitique am maanaam lan moo koy déterminer. moo tax foofu li nga laaj question of ni. sëñ bi ban stratégie la. jëfandikoo waaw professeur gis ni sëñ bi c'est un stratège. loolu man damay gis ni lu solide la. li koy tegtal mooy buñ xoolee contexte bi mu nekk maanaam buñ defee benn wala sëñ bi sax dafa contextualiser moom li mu bëgg a def ak contexte bi mu ko bëgg a def xool li ko jiitu
parce que un stratège. dafa jàngat jamono daal. exactement xool du rek da ngay ñëw xool rek li wéy ak lim dund soog a am yoon. jeex na terrain bi du da ngay ñëw rek daal ciy xuus noonu. bu ko defee échec mën naa am. mais nag dafa am lu ñuy wax ni état d'évaluation boo xam ni sëñ bi maanaam takk yiim na. évaluer na li ko weesu. léegi mayu yàlla fu muy dugg foofu. loolu de xanaa tawfiq. xëy na tawfiq dafay dugg. bi ci des mooy ne tamit sunu borom kàttan gi mu jox xelum doomu aadama it mën na faa dugg. ndax boo mais ni ko sëñ bi waxee rek ngay xamee ne ndimbalal yàlla mën na ko ci fekk. mooy dafa ñaan yàlla. waaw ok bi yee jëti di sëñ def na le réformateur. iraada tamit day dugg. waaw nga xam ni maanaam. nga xam ne kon baatin bi buñ koy wax. loola mooy la jiitu mooy ñaan googu nga xam ne moom la ñaan yàlla. man léeg-léeg sax dama bëgg ñu utiliser baatin. ndax xamul tax mooy fi mu ne bu nee baatin rek. day mel ni zahir si day xaw a dàq. te pourtant buñ xoolee xawaanin kaw ni yeey. ñaar yi mënuñoo ànd tamit. si mën na noo nekk. mais man comme état bi may waxee nii. damay bëgg a bàyyi baatin bi. sukkandiku rek ci maanaam li nga xamante ni mooy xawaanin. kaw mooy la xel nañ ko rek. jeex na mooy li nga non logique sax. logique waaw. bu fekkee da nga bëgg résultat bu concret. maanaam Einstein defe nel ni wax na ko ni bu fekkente ni da nga sóobu benn méthode. échec sóobuwaat ko échec sóobuwaat ko échec loolu dañuy wax ni da nga xaw a stupide. stupidité day dugg. day dugg. donc bu fekkee da nga bëgg résultat bu wuute. da ngay changer méthode. bu fekkee da nga sóobu méthode bii mu jox la résultat donc bu ko sóobuwaat ndax même résultat bi la lay. ok kon da ngay changer sëñ bi nag bu fekkente ni ñu ko jiitu woon da leen fee fekkoon ñu am méthode yu ñu jaar. mu am résultat yu mu prouvé sëñ bi moom gis ni loolu noonu du mais du résultat bu normal échec la donc war na noo mën a am beneen bu gën. ci bu fekkee man jàpp naa ni sëñ bi doon na pensé ci base maanaam économique mooy ni yoon wu gën a gàtt. gën a économiser. te gën a am efficacité. donc man nan laa mën a def ba tabax Sénégal def si ñoom ñu libre. te ñiy dee du bari. donc sëñ bi ni ñee comme que feelan jaar muy am yuñ jëfandikoo mu indi résultat yi mën naa xool beneen nga xam loolu mooy déterminer maanaam méthode bi sëñ bi jël. mooy déterminer aussi li nga xamante ni mooy outil yi mu utiliser ci méthodologie boobu man damay wax ci cadre wàllu scientifique pas rek benn kii bu ko defee évaluer na bi mu évaluer li fi jaar yépp loolu tax na mu mën a déterminer voie bi mu war a jaar méthode boobu bi mu ko xamee gis ni mooy non violence léegi gis na ni non violence boobu yan outil laa war a utiliser mu gis ni xalima am na ci ak fikr moo tax bu may liir nga xam ne xëy na sëñ Galaay xëy na daju ko woon fii nga xam ni bi mu ne naajaniyal waasiu fii tafakkuri wa fikari hazimatun li askari man damay jël ni wa fikari hazimatun li askari nga xam ni idéologie am idéem moom mooy li not tey maanaam armée loolu fi mu nekk nii lu mat a bàyyi xel la nga xam ni sëñ bi kon idéologie politique boobu mu doon jëfandikoo mu doon dégager li ko mën a may mu mën a réussir moytu échec bi nga xam ne ñoo ko jiitu woon mooy wàllu fikr mooy kon sëñ bi nekkul rek ab suufi mais nekkoon na mu fakkir te it pour nga nekk un stratège il faut ngay utiliser fikr man loolu mooy sama gisin nga xam ni kon sëñ bi def na politique def na résistance léegi nga xam ni politique ak résistance boobu li ko waraloon mooy problème bi am digganteem ak colonial yi te problème boobu nekkul problème mu diine. lan la résister. maanaam résister na colonialisation. résister na aussi maanaam changement d'identité bi nga xamante ni moom la colonialisation indi woon pour changer ko ñi nga xamante ni moom mooy africains yi sénégalais yi particulièrement aussi tamit résister na maanaam guerre culturelle bi nga xamante ni colonisation ay rasu saqaafi xëy na résistance boo xam ne amul daray violence déedéet mais bi mabniyan alal fikr maanaam nga xamante ni mu ngi basé wu sur des idées sur l'idéologie boo xamante ni mu ngi koy appliquer politiquement mu en résistant aussi mais nag avec ci jàmm ak salaam nga xam ni am nañ problème mais problème bi man nan laa koy régler un stratège mooy day moytu ay conflits yu bari donc sëñ bi am na problème ak tubaab bi am na problème ak ñi ko fi jiitu woon te duñ ay tubaab te ànd ak tubaab bi mu ne kon naa jaar ci politique mais politique may jaar mooy non violence léegi nag non violence boobu lan la utiliser mooy sama xalaat
nga xamante ni même bu fekkee wàllu un stratège ci sur le plan politique mooy koo xamante ni wàllu négociation ak wàllu dialogue yooyu da nga koy mën ba pare ak yeneen outils yoo xamante ni dañuy wax ni politique maanaam voie politique nga xamante ni sans voie d'armement wala yu kii léegi sëñ bi problème bi mu am ak tubaab bi problème idée la problème idéologie la ok léegi sëñ bi ni kon man naa utiliser sama xalaat naa utiliser sama idée naa utiliser idéologie léegi pour mën a combattre lii pour man tamit li ma bëgg a def islaax gi ma bëgg a def wala sénégalais yi ma bëgg a former wala yi nga xam ne ñoom bëgg naa ñu garder seen identité ak seen pas-pas dinañ ko mën a def te bakkan du tuuru deret du tuuru man loolu mooy sama gisin ci li nga xamante ni moom la sëñ Gala et c'est logique franchement jàmbaar la macha allah Cheikh Modou am na solo waxtaan bi sëñ Modou Badar maanaam résumé na li ñu fi wax vraiment indi ci ay yu am solo gën a leer pour ñi ñi see déglu surtout léegi xëy na pour ñu balaa ma lay jox kàddu gi dama bëggoon rek méthode boobu nga wax nga xamee ni mën nañ wax ne sëñ bi li tax mu réussir mooy méthode bi ko sunu borom ilham xam nga Descartes dafa wax lu am solo Descartes dafa ni xayru lil insaani an laa yabxasa an il xaqiqa in lam yakun lahu manhaj vaut mieux de ne pas chercher la vérité si vous n'avez pas de méthode boobu nag la Sëriñ Tuuba teel a gis ci la frayer chemin ni man yoon wii nga xamee ni ci la ñi doon jihaad armée jaar yoon wii donte ñoom ils l'ont fait de manière légitime loolu aussi il faut le dire c'est-à-dire que ni bu amee ku ñëw di la noot si am nga droit utiliser arme boo xam ne l'islam la ko jox mooy nga jël ngànnaay xeex résister mais Sëñ Tuubaa jamono ji mu ñëw dafa fekk ni résistance armée gis na ni lii du moom mooy li ko mën a jox résultat te nag sëñ bi résultat la soxla waaw sa képp kuy xeexoo rek pour honneur mais da ngay xeex pour am résultat te résultat boobu dafa laaj nga réfléchir ci xalaat nan nga ca yeggee ak yan méthode nga war a utiliser pour yegg ci léegi nag mu am point bu am solo mooy boobaak léegi ñi ngi wax mais Sëñ Tuubaa lan la teg ci taabal bi pour contrecarrer le projet colonial loolu ci lay ñëw waaw ndax kon li ngeen di wax nii leer na mooy yoonu yeeg méthode beeg politique ak science nangam loolu la ñuy wax kon système xëy na waaw maanaam kon moom bi mu ñëwee am na système bu mu fekk système booba it amoon na doole lool am na ñoo xam ne jugoon nañ jaamaaroog système ba def ca la nga xam ne moo soob yàlla moom nag mu ne day wéyal loola système boo xam ne li sëñ Modou wax léegi dina téye nit ki ba mu conserver pas-pasam dignitéem alalam identitéem nangam ak nangam système boobu nag contre système bu fi nekkoon am na ñaar ñoo ci tudd nga tubaab yi tudd nga ñi ko jiitu te mel na ne it am na lu doxoon diggam ak ñooñu ba nga xam ne bari na ñoo xam ne jàpp nañ ne jalousie moo amoon masalan diggante sëñ bi ak ceddo yi ak lenn ci doomi soxna yi ceddo yi jàpp nañ ne mi ngi jël seeni taalibe lenn ci doomi soxna yi xëy na seeni taalibe ngi fàq di dem ci moom ndax loolu jalousie boobu dafa ndax loolu daa jur jalousie wala yaa autre chose am na leneen daal lu xew diggam ak tubaab bi jërëjëf sëñ système contre système laa bëgg a wax rek waaw jërëjëf maanaam waxtaan wi am na solo parce que ñi ngi laal nu ñu koy waxee fii xasan ci mbir mi xam nga li nga laaj dafa am solo parce que téere yu bari boo ko xoolee da ngay gis ni dañ naan la sëñ bi jotewul ak tubaab bi dara lu tax ñu ni li tax mu jotee ak tubaab bi mooy comme ni nga ko waxee des marabouts jaloux loolu da nga koy fekk ci rapport yi bu baax a baax gis ñoo xamee ni ay espion lañu dañoo dem jaxase dañoo jaxase sëriñ bi ak tubaab bi même boo xoolee ni ñu koy nettalee ñu ni sëñ bi ñu ko convoqué Ndar
te maam Thierno Dem nee na ba mu dem ne dañoo fekk ñu jaxase sëriñ ma mu mel ne xaw ma nu ñu koy waxee ci maanaam daal sër boo xam ne dañu koo tilimal gàkkal ko ba nga xamee lépp dañoo jaxase sëriñ bi diaboliser sëriñ bi te en fait sëriñ bi c'est un innocent deful dara macha allah te fekk sëñ bi moom moo def nag waaw ci naka man dama ni man Galaay dama ni sëñ bi dafa def ci naka waaw def googu nag léegi nag est-ce que jalousie rek la woon jalousie bi mi ngi ci parce que gis nañu nit ñi sëñ Tuubaa am aura mooy am na daraja joo xamee ni fi mu toll nii ñu bëri ñu ngi koy commencé di ko ñee di ko commencé di ko xeex sax parce que bu fekkee jaxase gi am na ci rek xëy na kon benn côté mooy koo xam ne dafa toog ci ruxam yor ay dongaam di jàng ak a jàngale ak a defar jeex na effectivement bu fekkoon sëñ bi ci loolu rek la yem waaw nga xam su ne boobaa kon jaxase rek lay mën na doon am jaxase bi même bu fekkee ni jaxase nañ ko sax ba tubaab bi jàpp ko àtte ko bu ko yóbbee exil indi ko day maanaam mën nañu wax ni loola doy na ca doy na ci loola doy na ca kon am na leneen waaw lu tax ñu yóbbu ko mu ñibbisi ñu ni nañ ko yóbbu résidence surveillée ñu garder ko ñu toog tuuti ñu ni nañ ko yóbbuwaat Mauritanie ñu yóbbuwaat ko Mauritanie ñu ni déedéet doyut nañ ko defal résidence Thiéyène ñu jóge Thiéyène yóbbu ko Diourbel toujours sëñ Touba dañ ko war a surveiller moom ak ay talibé parce que li may wax nii mooy expliquer li ma tuddee mouvement politique maanaam tubaab bi dafa gëm ni sëñ bi moom maanaam dañ ko war a surveiller de près parce que li ñuy teg bu doon dam yii la li tubaab bi di teg sëñ Tuubaa di teg tubaab bi mi ngi gis li sëñ bi teg li sëñ bi teg nag laa bëgg leeral mooy def gi nga wax waaw léegi xam nga yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu ñëwee màkk est-ce que xam nañu lan moo bouleversé màkk màkk li ko bouleversé lépp ba jaxase péninsule arabique ba l'islam juddu pour yonent bi poser problème l'islam poser problème dans la société mooy la notion de tawhid macha allah la notion de tawhid mooy ñëw ni seen xërëm yii ngeen xam ni moom ngeen doon jaamu baaxut mu leen di indil alal di leen indil lépp léegi loolu yëpp dangeen ko jël sànni ko ci àll ba di jaamu koo xam ne kenn du ko teg bët buy suñ borom yeneen bi kon bouleversé économie bi bouleversé seen jaamu yi seen yàlla yi bouleversé sax ba bouleversé l'ordre social ci notion tawhid nga xamee ni da ngay gis koo xam ne dañ ni kii baadoo la ci société bi dootul reconnaître keneen ku dul suñu borom Bilaal mi nga xamee ni dañu ko moom ñii ay jaam la ñoom reconnaître ñu seeni sang àdduna mais beneen sang lañu reconnaître mooy kan mooy yàlla mooy ahadun ahad Sëñ Tuubaa loolu la réussir xam nga lii dafa am solo ñu wax ko parce que tey jii am nay mouvement yu nekk ci réew mi ak feneen ci àdduna bi di wax ni murid yi duñ dund tawhid dañuy bokkaale te Sëñ Tuubaa li mu réussir mi ngi ko réussir ci tawhid mais c'est extraordinaire déglul sëñ bi li mu wax ban page page 106 sëñ bi dafa ni ataani tawxida man an silaaxi yugni lada xultati man lahum salaaxu sëñ Tuubaa ni man lahum talaaxu pardon dafa ni yàlla moo ma jox arme bu ñuy tuddee tawxid arme bii laa jàmmaarloo ak tubaab bi ku bëgg a xam dëgg sëñ Tuubaa ban arme efficace la jàkkaarloog tubaab bi songu ko mooy tawxid si béku bind wér na kay ataaniya tawxid man ani silaax yuxni tawxid bii laa remplacé ngànnaay laa remplacé kanu laa remplacé fetal laa remplacé jaasi laa remplacé gobar xanaa moo sëñ ji li mayoon sax ma am lu ma la ci waaw boole bismillah mooy ni man bi may def sama thèse dama gis ni sëñ bi dafa def benn discours wax ni inna a'la al maqaamaat fi hadha zaman mi ngi ñëw
iskaanu tawxid fi lqulubi li anna al kasir min annas yamutuuna bi gayri iman daal ni wal iyaas billah. maanaam sëñ Tuubaa bu fekkente ni dafa doon un soufi, un penseur, un stratège, war a nekk muslih, ñëw xool ba gis ni société bi mu nekk ak jamono bi mu nekk maanaam maqaama bi fi gën a kawe maanaam ci kuy liggéeyal yàlla mooy nga saxal tawxiid ci xoli doomu aadama yi. iskaanu ma alal maqaamaat iskaanu tawxiid fil quluubi. jërëjëf am na solo wala boo xoolee texte bi nga wax nii moo topp nii ci texte ñëwal ci arme bi ak sa voilà xam nga loolu nga wax noonu dafa am solo parce que sëñ bi dafa jàpp ni jamono jooju mooy te loolu dafa valable fu ne ci jamono ju nekk. jamono joo xamee dafa am ñu ñëw di coloniser dafa am lu ñu tuddee istibdaad maanaam tyrannie dictature fu mu amee rek jàngalal nit ñi tawxiid aywa moo tax benn boroom xam-xam dafa ni al muluk yaxaafuuna man allama annaasa laa ilaha illa allah buur yi dañuy ragal kuy jàngal nit ñi laa ilaha illallah xam nga loolu lu muy tekki mooy ni ki gëm laa ilaha illallah dëggantaan dootul reconnaître benn autorité ci kaw suuf bu dul suñu borom. macha allah sëñ Tuubaa bi mu jëmbatee tawxiid ci xolu taalibe yi dañoo dem ba reconnaître tuñu chef de canton yi. absolument ñu leen di laaj impôts yi ñu lànk ni duñ ko fay. résister. yaa ngi may dégg. moo tax ñu ni tubaab bi Paul Marty bind ko ni mouridisme égale rébellion. bu ñu gisee ñuy rébeller sax ñoo gis benn ñetti nit wala ñeen ñu ne am na mouridisme buy juddu fee donc mouridisme ci jargon colonial bi ci ay baatam mu ngi tekki rébellion mooy kuy féeteerlu. loolu tubaab bi laajoon la ko li nga wax ci wàllu impôt yi am na yoon woo xam ne daf koo laaj ne ko dañoo bëgg a xam wan yoon nga jaar bi nga laajee ci jumaay njaareem ji ne ne ku ne joxe ñaar fukk ak juróom-ñett ñëpp dañoo joxe ba da ngaa mujj ne ku joxe wutoon doy na te ñun de liñ leen di laaj matul sax benn dërëm ci impôt te loolu sax dañ koy def rek ngir bëgg a wane sunu autorité ci ñoom waaye dañ ciy am jafe-jafe ñu bëgg a xam yow noo jaar ba am lii xamal leen sëñ bi tontu loolu de li ko waral mooy da ngeen a moom jëmm yi moom xol yi macha allah mu ne ko loolu dese naa leer ci moom mu ne gis nga su ma la ko doon misaal mooy njaareem gii buñ ko duyoon ba mu fees yéen ngeen moom xott wi man moom li ci biir tubaab bi nee na malakal qulub mooy tawxiid jooju ngeen macha allah mu waxaat ni faaraqani al a'daau bi tawxiid wa xidmati al mushaffa'i al waxiid toujours ci même page bi alhamani fi qul huwa allahu ahad muxjila jumlati al ida al haadi al ahad sayfi alladi yafri tula man sallatu tawxiiduhu fa huwa al ilahu al waaxidu c'est clair sëñ bi da ko wax ci biir bi bëri wane ni sama arme bi gën a efficace bi ma jàmbaarloog tubaab yi mooy tawxiid leer na kon mën nañu wax tamit ni tawxiid mooy ngànnaayu sëriñ bi nga xam ne moo tax mu am ndam ci non violence dëgg la tawxiid bi mu jëmbat ci jëmmam waaye jëmbat ko ci taalibe yi loolu boo ko xoolee dafa lay jox système boo gis mu taxaw li muy ragal ci nit ñi mooy nit ñi am pas-pas xam nga tey jii ñun jàpp nañu tawxiid ñun nañ ko jàngee ci école man ba mu ko jàngee université yow nga jànge ko Maroc sëñ bi jàng ko Touba wala mu jànge ko feneen nan la ñu jàngalee tawxiid est-ce que amul problème ci nit ñi jàngale tawxiid parce que tey jii tawxiid boo laajee étudiants yi dañ naan la tawxiidul uluhiyya tawxiidul rububiyya tawxiidul asmaa wa sifaat loolu la sëñ Tuubaa jàngale ca Mawaahibul Quddus jàngale ba jàngale ilmul kalaam mais tawxiid bi sëñ Tuubaa jàngale mu nekk ci livre yi ak sëñ Tuubaa tawxiid bi mu pratiqué bi mu nga xeete xaras bi mu implanté waaw bi nga xam ne moom la ji ci xolu taalibe yi bokkul ak tawxiid bi nga xam ni mooy tawxiidu théorie loolu weer na léegi nag sëñ Tuubaa ci loolu la réussir mooy fexe ba nit am pas-pas fexe ba nit ki am Pastef fexe ba nit ki
dootul reconnaître dara du rëy ci kanamam ku dul suñu borom subhanahu wa taala. moo tax Sëñ Tuubaa lettre bi nga xam ne moom lañ ko bindoon genre bi nekkoon Jurbel dafa ni leen reconnaître ma benn autorité bu dul suñu borom gannaaw ba ma nekkee Abdullah wa xadimu rasulihi. léegi tawxiid boobu nga wax kon ban sens lay am man murid bi ma war koo gëstu ci Mawaahibul Quddus. tawxiid boobu tawxiid maanaam tawxiid livresque la farata la nga xam ko. mooy théorie fa ngay tàmbalee la mais du loolu muy objectif bi xam nga tasxiix boobu sax bokkul ak bii tasxiix bii nii maanaam li ñuy jàngale ci Mawaahibul Quddus dafa am ilmul tawxiid am ilmul kalaam te Mawaahibul Quddus li ci ëpp sax ilmul kalaam la mooy ce que les hommes pensent de Dieu. Parce que la théologie c'est quoi? C'est la pensée des hommes sur Dieu. nit ñi li ñu xalaatee ni yàlla lii la léegi nag ñu ngi koy balaloo ci alquran ak sunna léegi nag tawxiid boobu théorie la yàlla kenn la waruñu koo bokkaale yàlla ay waxam du jëmmam wala jëmmam mooy waxam nangam ak nangam yàlla du koo xamee ni dafa toog ca aras ba daf caa def nii daf caa def naa loolu yëpp mën nga koo xam te doo am tawxiid. Masha Allah. maanaam te doo ko pratiquer daal. exactement man ngaa xam ne yàlla kenn la mais doo ko kenn la. loolu yëpp ñi ko jàng ak a bari. fi mu toll nii am na ci ñoo xamee ni ay doctorat la ñu am ci wàllu droit te ñoo gën a jubati. ki la gën a xam dëgg moo la gën a jubati. xam nga loolu dund nañ ko fii ci réew gis ay procureur ak ay dangam yoo xam ne ni dañoo xam yoon ba moom lañ jàng yoon rek lañ xam yoon. day am. te jëfewuñ ko ba yóbbu ci réew mi ci guto gi mu dugg donc kon Sëñ Tuubaa loolu bokk na ci réforme am aussi mooy ni al ilmu laa bi kasrat riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya donc c'est une lumière interne mais aussi c'est une connaissance approfondie des choses waaw walxaasilu suufi aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil xataa saara saafiyan min al aktaari mumtali al qalbi min al afkaari munqatian li rabbihi min al musawiyan li naar ayni bil madar. léegi yaa ngi woon ci sëriñ bi. jàpp nga ne def na. waaw def gi nag mooy lii. mooy lii. def gi mooy li mu jëmbët loo xamee ni dafay jur résistance. te loolu arrangé wu tubaab bi loolu tax sëñ bi. il dérange loolu benn mbir la. nga xam ne kon subaab bi sukkandikuwut rek ci tuuma yi. ma ngoog waaye am na lu mu gisal boppam loo xam ne lii kat. ma ngoog bu ko bàyyee mu màgg. musiba dina am. mooy la tubaab ba bindoon ne day créer yeneen Ahmadou Bamba. ma ngoog jàmbar. man kay dama bëgg parfois sax ñu xaw a maanaam direct. wax mbir mi les choses de tel quel. mooy maanaam sëñ bi. waaw su wootewul woon maanaam. application l'islam ci société bi du am problème ak tubaab bi ñun murid yi da ciy bëri ñoo xamante ni maanaam dañoo xaw a maanaam orienté ci benn côté boo xam ne day mel dañuy ragal a wax réalité bi am mooy ni réalité bi am mooy sëñ bi bu woote woon jàngale daara nekk ak taalibe yi dem tool ñëw du am problème ak tubaab bi mooy la ko yorante bi ne woon soppi ko ba ca yemoon rek waaw maanaam wax dëgg yàlla maanaam bu fekkoon dafa yem ci loolu fa ay moromam jaar lay jaar maanaam mais contact bi wala relation bi am entre colonial yi ak ñoom loolu lay am mais sëñ bi loolu noonu la teggi moom li mu gis mooy dafa gis ni l'islam moo war a àtte penc mi l'islam moo war a doxal penc mi ndax itam jullit la te itam li war a doxal pencum jullit ñi mooy l'islam léegi loolu moo waraloon ba nga xamante ni am na conflit ak buur ba nga xamante ni dafa jàppoon ay jaam ba mu ne ko lii saxut nangam ak nangam kooku xaw caa am nu mu gisee beneen bi si des mooy impôt yi nga xam ne moom la ñuy tege muritam yi nga xam ne ñoo am pas-pas tey ci gëm seen diggante ak seen borom gis ni lii yellul wuruñu koo joxe ndax teguwul ci wéetal yàlla ñee gis ni kon donc lii nga xamante ni moom la sëñ bi doxal muy projet bii baatu projet maanaam projet politique la te bu sottee mooy ñun suñ politique bii ñuy def du taxaw moo tax man dama gis ni muskila mooy dama koy wax ibaara bu benn phrase bu kii fal muskila baynal muxtallin wa bayna cheikh al abdul qadim
mushkila fikriya wa siyaasiya wa laysat qadiyat taalim aw taallum mooy problème bi am entre colonial yi ak sëriñ bi problème mu idéologie la maanaam ñun tey jii nii fi ñu toll ci jàng mooy entre parenthèse mooy idéologie wu sëriñ bi dañ ko war a jàngal loolu xam naa beneen yoon lay kii donc problème bi problème mu idéologie la politique sociale waaw et même sax construire doomu aadama nan lañuy tabaxee doomu aadama ak déterminer ñun maanaam ban citoyen moom lañ bëgg a créer loolu moo nekkoon problème bi entre sëriñ bi ak colonial loolu faaw ñu léegi dama la bëgg a leeralal loolu waaw pour wax la ni la tawxid moo nekkoon al silah al maanawi al idéologie lil itaaxati bil mashruu al isticmaari question boobu danaa la ko xalaat ma ne seen galaay day am naa yéenay laaj ko donc nan la pas-pas mënee nekk outil maanaam ci résistance sëñ bi wax na sëñ bi dafa ne hadamtu ma banaahu kullu jaahidin bi hadmi tawxid al ilahi al waaxidi macha allah nee na système colonial bi maa ngi ko détruire ci tawxid ci pas-pas ci tawxid maa ngi jégalu daa may dégg bu ñu delloo ci léegi may ma tuuti rek tuuti ma daal di teg ma bind ma ni wallaafitu li nadari huna huwa kayfa istaxaala ilmu tawxid aw ilmu aqida fi fikri alxadim ila idéologia aqadiya taxririya loolu mooy lan naka la sëriñ bi soppee ilmu tawxid bi ñu xamoon ñun di ko jàng ci école yi sëriñ bi soppi ko utiliser ko ci anam boo xamee ni moo mujj nekk outil idéologique bi nga xamee ni ci la libérer le peuple bi muy tawxid mu jële ko comme idéologia aqadiya taxririya nga xamee ni da ngay libérer peuple bi parce que dafa am wax ju am solo joo xam ne foo ma liiral leen ko al Jurjaani ci téerim bu siiw boobu ñu tudd at taarifaat dafa wax ju am solo boo xam ne maa ngi ko indi ci téere bi sabi salaam bi may wax ci point bii nii dafa ni bu ñuy xool dëgg lan mooy al ubudiya lan mooy liberté dëggantaan parce que liberté dëggantaan mooy al ubudiya kii la gën a soumettre wu ci yàlla moo la ëpp liberté moo tax mu ni al xuruju an riqi al kainaati wa qat'i jamii al alaiqi wal axyaari lii la sëriñ bi jëmbët ci xoli murid yi parce que xam nga lu tax mooy bis boo demee ba reconnaître loo benn autorité bu dul sunu borom soumettre loo ci kenn ku dul ci sunu borom te loolu wax naa ko moo tax sëriñ bi jël titre Abdullah donte mystiquement am na lu muy tekki mais lu tax mu woote ñëw ci jamono boo xamee dafa am ñaari force yu taxaw ci kanamam mu jël ñaari titre loolu nañ ci xalaat lan moo tax mu ni par rapport da ngay gis ni dafa ni ana naka laay defe lii min baadi kawni abdallahi wa xadimi nangam ana naka laay soumettre ci tubaab bi gannaaw ba ma waxee ni man may abdullahi may xadimu rasul kon ñaari concept yooyu daf ko jëloon pour jàmbaarloo ko ak système bi fi nekk abdullahi bi moom la teg souvent yenn saa yi mu utilise si beneen côté bi mais moom la tegoon ci digganteem ak wuur yi maanaam du ma jaamu benn buur bu dul sunu borom inni abdullahi la abdu xayrihi la abdu xayrihi wa xadiman li rasulillahi la xadiman lil mashru al isticmaari yaa ngi may dégg la xadiman parce que xam nga bu njëkk dañ naan diw dafay rendre service colonisateur yi moo tax moom service boobu nag mu ni moom service bi yàlla la koy defal ak yeneen bi alayhi salaatu wasalaam léegi nag ñaari baat yooyu mooy symboliser l'islam abdullahi mooy laa ilaha illa allah xadimu rasul mooy muhammadun rasulullah donc sëñ Tuubaa dafa taxawoon jëmm l'islam la jëloon mu nekk jëmmam rafaatu tawxiidi li rabbil alamin wa xuttu amdaaxi li ahmad al amin kon boo xoolee mooy ni man damay wax ni ñu ci bëri ci ñun duñu jàngat sëriñ bi maanaam dañuy jaar ci li mu wax rek mais duñ ci xalaat duñ ci méditer man téere bi ma koy bind naa ko ci juróom benni at yoo xam ne damay wër di wut ay documents ak di def ay recherche macha allah
juróom benni at dem naa ba booba maa ngi nekk Belgique mais dama dem ba université IFAN damaa dem ba nga xamee ni mujj gi suba ñëwee dañ may ubbi rek ni ma demal nga jël li koy jël tellement que dama fi doon jaabante li ma fa dépensé ci xaalis ci ay copies ay téere rek mënu ma la wax nu mu toll mais moo tax pour mu mën a ñu mën a def njàngat yu sérieux yu wér ci sëñ bi yoo xam ne dafay xóot dafa laaj investissement dafay laaj aussi gëstu bu xóot gëstu bu yaatu parce que sëñ bi moom moo toll noonu sëñ bi moo mel noonu pour nga yegg ci xalaatam dëgg-dëgg il faut que nga gëstu lu xóot pour mën a xam dëgg-dëgg waaye tamit ñaan suñu borom mu dégg loolu sëriñ bi loolu aussi lu ci sama méthode la bokk mooy di ñaan suñu borom mu déggloo ma sëriñ bi voilà bismillah sëñ ji su ma ko kii am na lu ma bëggoon a dolli mooy li Galaye professeur Galaye di wax ci ni sëñ bi pas-pas la utiliser comme outil man damay gis ni maanaam buñ xoolee sëñ bi ñaari pas-pas la ñu jàngal benn bi c'est maanaam c'est théorisé mais beneen bi si des mais c'est pratiqué muy lu mel ni Mawahibul Quddus ak yeneen yi nga xamante ni moo nekk ci yeneen téere xam-xam yi nga xam ne ci lay jàngale pas-pas wax li nga xamante ni jaam bi al imaanu billah imaanu bi rasul imaan bil malaika ak yu demee noonu ak sifaat yi léegi nag mu des nit ki maanaam nan lay jëmmalee pas-pas bi sëñ bi nag dafa ñëw pratiquer maanaam loolu da koo jëmmal ba pare tamit xamal murid yi ni leen lii rek du doy jàng du doy maanaam jàng tawxiid rek du doy waaye jàng wéetal yàlla du doy waaye da ngeen di wéetal yàlla ci seen jëf jeex na ci seen sëñ bi moom moo nekk ki njëkk a pratiquer loolu ndax gis nga ko bi ñu ko tegee ci loxoy tubaab bi foofa noona gis nga ñu ko jiitu woon ñoo xamante ni ba leen jàppee dafa dugg xalwa ñaan yàlla mu dëgëral seen pas-pas ngir bañ ñu def leen luy rek ci seen pas-pas ndax xam gu mu xam maanaam ku jàmmaarloo ak ñoom nan la impact bi di mel waaw silaaxu tawxiid waaw maanaam nga xam ni maanaam bi loolu amee sëñ bi daal di jëfe pas-pas boobu ci loxoy tubaab bi man damay wax ni xasida ruum naa maanaam ak am na beneen xasida boo xamante ni mais kii sama xel fàtt na mais ruum naa soo ko xoolee na waytu anniya laa amul li ahad si waaka sax ma dañ yedday yaa ahad loolu pas-pas la nit bu amul pas-pas am na ci yoo xamante ni mën na cee dugg. est-ce que yaa ngi fàttaliku nu ko sëñ Bassirou firé teewlu mu ko def bismillah sëñ Bassirou da koo firi bu am solo mooy waaw da ko firi wax ne man bi moo ko njëkkee liir dama ni kenn du Sëriñ Tuubaa. waaw moom mel na ne guddal na ci lool sax ci nan diggante rum naa parce que dafa ni lu tax sëñ bi wax rum naa te waxul rumtu naa googu nga xam ne day tëkkale mbooloo la te sëñ bi kenn gi moo doon wax maa ngi jéggi ala inna nii waaw moom kenn la ba pare di wax rum naa lu tax buy wax rum naa te waxul rumtu pronom première personne waaw plus au pluriel parce que da ngay wax ni sàkku naa lu tax sëñ bi ni sàkku nañ te moom muy kenn waaw mu ni boobu sëñ bi dafa bëggoon wax ni cëram yëpp day sant suñu borom macha allah dafa jël jëmm ji séddale ko loxo yi tànk yi nopp yi bët yi karaw lépp benn bu ci nekk odo bu nekk dafay sant suñu borom ngir sàkkoo sant suñu borom rum naa shakur alladi bil kaafi wa nuuni ma shaa yafalu min baadin wa maknuni nga xamee ni loolu mooy li mu jógee ci géej gi comme yàlla daf koo defal lépp lu mu sàkkoon ba mu am ndam ci ay noonam mu ni kon benn cër dootul des ci man lu dul day sant suñu borom saa su ne jërëjëf amul lenn ci man loo xamee ni day des de côté mais lépp jébbal naa ko suñu borom jërëjëf loolu la waxaat ci Mauritanie bañ ko joxee wirdul maxuus dafa ne hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu rida duna saxte leer na xam ne boobu ngi ci maqaamam shukru tamit jërëjëf léegi kon mel na ne yëf yi leer na rawatina jumtukaay bu am solo bi nga xam ne moom la sëñ bi jëfandikoo ba yàlla defal ko système bi mu indi triomphe ci mbooleem système yi fi nekkoon mu am ci ndam lu rëy donte nag ay épreuve am na caag nangam ak nangam kon loolu day wane ne ku bëgg a taxawal système moom faaw nga jaar ciy jaar waaye nag na fekk yow nga am aw yoon woo xam ne day leer ci yow ba noppi loolu nag ndax mënees na koo jàppee mouvement politique
wala spirituel kese lay nekk. voilà loolu mooy question centrale bi c'est-à-dire que ni yoonu murid mouvement spirituel la mais mouvement spirituel bi muy juddu. dafa judduwaale ci benn contexte muy contexte notel. waaw loolu tax sëñ bi transformer combat bi ci spirituel rek mu bañ a yem ci spirituel mais dugal ci combat politique parce que combat politique boobu moo mënoon a libérer taalibe bi moo tax mu dugal tawxiid comme ni ko yenent bi dugale woon Màkka. kon moom am na vision politique daal. vision politique boobu moo tax tubaab bi mayu ko fu mu yekkee nàkkam. absolument waaw bu fekkoon ni sëñ bi dafa yem ci mouvement spirituel bi kese. jàng ak jàng leen ñëw leen. léegi dañuy yaraate léegi bés bu nekk jox naa leen fukki xul wallaahu fukki nangam yor leen seen kurus di kocc koccal seen yoon nekkul ci liy xew ci pénc bi. kon sëñ bi tubaab bi. du am ak moom benn problème. du am ak moom problème yi mu am ak moom yépp ak di ko def résidence surveillée ni ko waroo gis lu ëpp nangami doomi aadama ci bis bi. nangam ak nangam. tere ko mu dem sax dëkkam bi gën a jege Touba dañ ko doon tere pour mu dem fa. dëgg la. tere ko mu dem aji ndax xam nañ ne bu demee aji bu ñëwee. titre bi mu am beneen titre da ci yokk. mooy lan mooy alxaaj bul fàtte ni Cheikh Umar Fouti bi mu jógee Màkka ñëw. am titre alxaaj dafa tax képp ku ñëw ginnaawam bëgg a dem Màkk. macha allah loolu tubaab yi bind nañ ko am na sax ku ñuy wax bu almaghdad bu almaghdad nee na moom ci boppam bind na leetar tubaab bi ni ko dama bëgg a dem aji Màkka ngir lan ngir dama bëgg titre alxaaj yokku ci sama tur comme man dama leen di liggéeyal kon pour ma am autorité pour li may wax nit ñi di ko dégg il faut que ma dem aji Màkka am titre alxaaj nga xam ni te sëñ Tuubaa mooy ki nga xamee ne moom amul titre boobu ba pare nit ñi gën koo jublu gën ko moo tax ñu ni kii titre bi bu ci yokk woon kon musiba am waaye sunu borom maye ko mu dem aji ci beneen anam razaqtanil hajja tayyan maanaam spirituellement mais loolu beneen sujet la boo xam ne mais fi ma bëgg a xëy na daanele dafa mel ne ñu ngi ci cappaandaw bu waxtaan bi muy tomb bu am solo boo xamee ni lii tax ñu ni mouvement politique juddu na lii tax sëñ bi utiliser la notion de tawhid comme silah maanawi idéologie comme arme intangible mais idéologique pour combattre pour contrecarrer le projet colonial lii tax sëñ bi def loolu xam nga Malik ibnu Nabi dafa wax ju am solo dafa ni si on est colonisé c'est parce que on est colonisable. waaye c'est faisable ok buñ ñu coloniser dafa fekk ni suñu xel yi moo nangu colonisation. dëgg la loolu la tuddee qaabiliyatul istimar qaabiliya réceptivité boobu ñu am ci nangu ñu not la parce que loolu pour ñu mën a dindi ci yow nangu ñu not la mooy il faut que ñu jëmbat ci yow tawhid moo tax sëñ bi mu ñëwee li mu njëkk a wax mooy nañu def réforme spirituelle rek moo mën a génnee Sénégalais yi ci galère bi nekk jihaad bii di gars yi di def lu baax la outil la waaye niñ koy utiliser ak ñeneen yi ñi ñu koy utiliser baaxul moo tax sëñ bi li mu njëkk def mooy dafa réformer le mot jihad wa in suriftum ila al jihaadi faqaddimu daalan min al aadi il y a une priorité boo xamee ni moom la jamono ji laaj nga xam ne woote na jihaad ci beneen forme mu ni lekk moo tax mu ni faqaddimu daalan min al aadi am na noonu yoo xam ne ñoo la gën a jege te noonu yooyu moo tax ki lay not di la not dëgg la feeg dindiwuñ ko ci yow même bu fekkee di dàq nga ko ba mu dem keneen bu ñëwee da lay not loolu pour ñu mën ko dindi ci yow nag mooy il faut que ñu jëmbat ci yow tawhid il faut que ñu tarbiya la tarbiya spirituelle moo tax sëñ Moussa Kani seytaane ak bànneex ak bakkan ba ak duniya ku leen fetal daan nga wan yu bon ya maanaam Shafii wax ko ni ko waxaat ko ci neneen inni bulitu bi arbain ma sullitu illa li shiddati shiqwati wa anaa'i iblisu wa dunia wa nafsi wal hawa kayfa alxalaasu wa kulluhum aadaai moo tax sëñ Tuubaa daal ni avant de combattre l'ennemi extérieur il faut combattre l'ennemi intérieur
léegi foofu sëñ Galaay. loolu lu am solo la ennemi intérieur boobu la ñu tuddee al jihaadul akbar. macha allah kon lan mooy différence am. digganteem ak ñi nga xam ne xëy na. man nga ne dañoo jëfandikoo woon beneen arme bi. différence am mooy sëriñ bi ñëwul rek ni bu leen jël ngànnaay. waaw kay mais dafa ni nañu xeex li fi nekk sans ngànnaay. c'est différent moo tax Martin Luther King dafa ni laysa adam muqawamata char walakin muqawamatu char bi gayri silah nee na l'essentiel ce n'est du ni rek dañuy xeex lu bon mais ñun dañoo bëgg xeex lu bon sans jaar ko ci ngànnaay loolu la Sëñ Tuubaa réussir mooy xeex li fi nekk sans tour deret léegi nag moom bi mu ñëwee li ko wuteele nag ak résistant yépp nag te loolu mooy li ëpp solo jàpp naa ni lu ñu war a mën a jàpp ci sëriñ bi jërëjëf mooy ni moom il a contrecarré le projet colonial avec un projet jërëjëf maanaam dafa bind ay téere ñëw taxaw woote daal ni rabbi asxaabaka bil himmati képp ku fi ñëwoon ala man saxibana li taallumi képp ku fi ñëwoon ngir lii bis ñi ki tey lii rek doyatul parce que libéré wuñu dëgg la du xam-xam rek xam-xam mi ngi ci téere yi xam-xam mi ngi ci téere yi fees na fi dell daara yaa ngi doon jolli ci réew mi mais du lii moo leen di libéré li leen di libéré moo ñu tarbiya leen leen di libéré mooy ñu dindi ci yéen qaabiliyatul istimaar mooy ñu dindi ci yéen te loolu li leen koy may moo ñu tarbiya leen jëmbat ci yéen tawxid ba nga xamee ni dootu leen reconnaître benn autorité bu dul sunu borom loolu nag sëñ bi daf koo jëmmal woote ko bind téere bu toll ne Matlabul Fawzayni wone projet ni lii laa bëgg ci réew mi lii laa bëgg ci Touba lii laa bëgg ci Daaru Salaam wajal salaamatan taduumu yaa salaam liya wa lil iyaali fii Daari Salaam jël Touba muy texe muy la liberté muy la béatitude muy mooy l'indépendance spirituelle kon lii mooy le sens du combat du Cheikh malheureusement toujours dañ koy jël di ko yóbbu rek ci côté spirituel di fàtte le côté temporel. am na solo daanaka temps bi jeex na de Cheikh Modou. waaw benn baat. gis naa ci téere bi xasida gu ñuy wax faaxat madame Ponti zaatul xusni war rasad. waaw xam nga loolu aussi lu ko waral. waaw li ko waral mooy man maa ko jël dugal ko ci annexe yi. parce que dafa bokk ci livre bi pour man. lu tax parce que xeex bi sëñ bi wone ko ci non violence ak ci njàmbaar ak ni mu affronter le projet colonial li yëpp mu def ko tubaab bi bëgg na bu ëllëgee ñii nga xamee ni mooy ñun ñii tey ak ñi war a ñëw ëllëg daal ni sëriñ bii ngeen wax ni c'était un résistant sëñ bii ngeen wax ni bañkat la woon sëñ bii nga xamee ni yéen fu ne yéegee ngeen ko ni moo sut ñëpp en fait moom mook tubaab bi ñoo lëkkaloo woon dem na sax bay tagg jabaru tubaab ci suuf yi ci nitu yàlla bu mel nii di wax naan faqat madame Ponti maanaam nangam zaatul xusni wal jamaal ak nangam donc nga xamee ni pexe tubaab bi pour entraver la mission ñoo pour maanaam yàq mission sëriñ bi tuutal sëriñ bi wala ni sëriñ bi am na sax beneen boo xam ne mi ngi ci muy Bushra la naati nga xamee ni ñoom ñoo ko bind askanale ko sëriñ bi malheureusement pour wane ni rek sëriñ bi moom dafa toppoon tubaab yi maanaam di wéy ci seeni waaw ak ci seeni wii nga xamee ni moom nekkulu fi woon peuple bi xeexul woon ngir Sénégal loolu tubaab bi dafa bokkoon ci combat am loolu contrairement ak anglo-saxon yi colonisation bële ñoom boo xoolee tey jii ñoom Gandhi bu fu mu yegg ñoom ñoo ko fa yéegi bu dee bu tubaab bi nag ñoom siyaasatul istiaab la ñuy def mooy lan mooy fexe ba nit ñi doon coloniser kenn du ci tekki dara ci seen kanam la dañ leen di xeex ba di leen xeex seen ginnaaw dañ xeex seen ginnaaw pour wane ni di bind ay xasida di ko askanale di leen ko askanale musuñu yoo xam ne lépp seen faveur lay doon exactement pour wane ni ñun moom bi ñu notee Sénégal ñépp dañ doon wéy ci suñuy waaw amul kenn ku fi nekkoon di résister kenn ku ci nekk takkal nañ la médaille kenn ku ci nekk ñëw fekk nañ la ci ruq defal la nangam ak nangam loolu lañ bëggoon a bàyyi pour la postérité moo tax loolu combat la boo xam ne ñun ñoo ko war a mëne génération bu bees Cheikh Modou malheureusement waxtu wi daa mel ne jot na foofu sëñ Galaay daane rek pexee tubaab xoolal koo xam ne dangaa dëkk ci di ko xeex nga am ak moom jafe-jafe
àtte ko ci lu dul yoon exilé ko juróom-ñaari at yóbbu ko résidence surveillée yóbbuwaat ko Mauritanie yóbbu ko fa gën a sori ca Ceyeen Jolof tëj ko foofu résidence surveillée dem bañ demee ba tàmbalee xam ne kat sëñ bii kat fii ñu koy yóbbu yëpp day mel ne fu mu fa nekk fu ci nekk rek day gën a mën a def ab liggéeyam ñu ne nag nañ ko jóor nag léegi ci dëkk bi indi njaareem coono bu ne bañ gisee ne njaareem it la sëñ bi waxoon rek la raamu masiri laa Jurbel la daala sachin law ayenu sirra ma fi sayri maaram fa sayru mawtun ala man nazahu wa azan wa annahu liya ibqaun wa ikramun nga xam ne yàlla defal ko fa sax teraanga ju gën a waaye nag ñu indiwaat beneen méthode wala beneen stratégie mooy lan nañ bind loo xam ne dañ ko fi bàyyi ëllëg ay sëtam ak sëtaatam ak taalibeem gis ko ngir wane ne kat kii ngeen di màggal ak kii moo bind lii loolu lépp ci seeni pexe la kon mel na ne pexe tubaab moom mucc ci jafe na Cheikh Modou su ko defee ñu tëj jataay bi rek pexe seytaane rek loolu yëpp nga wax fi mu nekk nii man su ma ko doon tënk ak li sëñ Galaay junj léegi dama koy tënk ci maanaam particularité wu sëñ bi particularité wu méthode am mooy bi mu fi nekkee ak bi mu fi jógee yooyu yëpp ak bi nga combat bi nga xam ne moom lañ koy xeex loolu yëpp day bokk ci particularité am li tax mooy boo xoolee sëñ bi wax na ni nekkuloon ni moom rek moo doon woote non violence mais bi mbir mi jeexee ba violence jeex ci ni ñu koy jàppee tey ñooñu doon woote non violence kenn deful seen ginnaaw comme yii ñu def ci ginnaaw sëñ bi ci tuuma yeeg yu demee noonu xasaa ici loolu benn la ci beneen particularité yi tamit bokk na ci sëñ bi faatoowul ci violence macha allah te buñ xoolee ñi ñuy wax ci àdduna bi ci l'histoire humanité ni ñoom ay non violence lan ñooy remous yi waaw principal moo xam ci waa anglo-saxon yi la boo jëlee Amérique ak Angleterre waaw Gandhi ak Martin Luther King ak même bal ci Russie Tolstoy Léon Tolstoy waaw maanaam xëy na moom indiwu ko ci sax parce que man après ginnaaw bi laa daj yeneen yu gën a yéeme yoo xam ni après jokkoo nañ ci parce que man dama gis ni moom laa ko bëggoon a sax mi ngi chapitre bu mujj bi ci laa waxee ni boo xoolee ñii maanaam ñi nga xamee ni sëñ bi ni mu leen rawee ci non violence ñu ko jiitu ñëpp ma indi ci lu tolloog juróomi argument benn bi moom mooy moo leen jiitu ci histoire maanaam ci wàllu histoire Serigne Touba moo jiitu Gandhi moo jiitu Martin Luther King moo jiitu ñoom Tolstoy Henri David Thoreau John Ruskin ñi ñëpp Sëñ Tuubaa moo leen jiitu ci jamono loolu yàlla moo ko dogal du samay pexe du pexe yi Gandhi du pexe yi kenn yàlla moo dogal ne Sëñ Tuubaa moo leen jiitu ci àdduna léegi foofu li ma ko bëgg mooy boo xoolee bu dee Gandhi violence moo ko fi jële Martin Luther King ak yu ak mekki ak yu demee noonu beneen bi ci des mooy sëñ bi tamit moment bi muy appliquer méthode am gis nañ ni lorul kenn maanaam mudiwul kenn jërëjëf waaye dangay gis ni maanaam lakin afawtu anil aada turan li wacci mën na fa am ne réer sax na las adfao googu ak yu baree bari yoo xamante ni yi nga wax noonu mooy tomb yi ma lay wax nii ok mooy chapitre bu mujj bi ok développé waaw mooy chapitre bu mujj bi bu ci njëkk bi mooy bi mu la wax mooy sëñ bee leen jiitu ci jamono ñaareel bi mooy sëñ bi ci boppam tuurul deret tuurluwul deret absolument c'est-à-dire que ni moom deewul ci violence wax naa ci téere bi Martin Luther King dañ ko rey wax ñi ko rey ak nu mu demee Gandhi dañ ko rey ak nan lañ ko reyee seeni taalibe ñi ñu àndaloon ca xeex ba dañoo am ñu àndaloon ca xeex ba Sëñ Tuubaa àndul ak kenn moom kese la cavalier seul particularité beneen bi ci topp mooy ñoom Gandhi ña ñu àndaloon dañ caa rey Sëñ Tuubaa comme àndul ak kenn moo tax kenn reyu ca kenn jamu ko te sax ginnaaw sëñ bi tamit maanaam appliqué wun benn yoon violence boo xoolee ci Irwa un Nadim mu ngi nettali naar boobu ñëwoon Mauritanie ak ginnaaw bi ko sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana gisee Thiès ci terrain bi effectivement ak yeneen ba ci tey jii nii murid yi ñoom seen wàllu bopp sax jërëjëf maanaam day am loolu day wéy mais li nga xamante nii nag moom nga mujjee laaj nii mooy li nga xamante nii moom lan pexe yi waaw man nag damaa jàpp ni xam nga guerre idéologie ñaare du mën naa bañ a arrêté
macha allah jërëjëf. xam nga bu dee guerre armement nii ñëpp dañuy gis ni day arrêté mais idéologique may wax maanaam alxarbul baarida lam tatawaqaf effectivement maanaam ba tey jii nii dañuy gis conflit donc toujours la guerre conflit day am exactement c'est la guerre jeex na froide voilà. donc tuuma yooyu nga xamante nii def nañ ko ci ginnaaw bi léegi pour jéem a salir la ak tamit xëy na jéem a suufental benn honneur te wax dëgg yàlla loolu tamit mënul nekk ndax xam nga ko suñu borom yëkkati maanaam suñu borom yëkkati na la léegi nag mu des beneen aspect ñi nga xamante ni ñoom la colonial yi bàyyi ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi bàyyi kenn ku ci nekk da nga am ay maanaam li ñuy wax al zakira taarixiya maanaam yow da nga am loo xam mémoire historique léegi est-ce que yow da ngay renoncer wala da ngay continuer di garder tes identités ak say pas-pas ak sa gëm-gëm parce que il faut ñu bàyyi xel ni li sëñ bi doon xeex tey jii la fi gën a nekk ci beneen forme ñi doon xeex ak sëñ bi tey lañ fi gën a nekk di xeex mais léegi ñun donc il faut que ñu gën a bàyyi xel ba léegi question bi kon mooy ñun waaw est-ce que ñun ñu ngi inspiré wu ci sëriñ bi waaw kay jéem a contrecarrer xam naa xëy na ñuy déglu wala ñuy seetaan kon loolu léegi da nga may rek benn seconde waaw bismillah waaw ay mu jeex te mënul ñàkk ci jotaay bi parce que dañoo tudd histoire jihad ñi doon def jihad armé jihad pacifique ñëpp sëñ bi mu jeexalee combat bi yëpp dafa am lu mu wax mooy lan mooy dafa ni jihaadi al maadi yafuuqu kulla ma mada min al jihaadi rabbi allama nee na jihad bii ma def muy jihad non violent nee na dafa kawe bépp forme jihad bu fi ma sa jiitu nee na loolu nag sunu borom moo ko inspiré ku mu neex gëm ku mu neex wéddi zalika fadlullahi yu'tihi man yashaa macha allah kon sëñ Modou nañ la jox kàddu gi nga tëj rek ñu daal di joxewaat man kay xanaa dama koy tëjee zalika fadlullahi yu'tihi allazi yashaa'u min ghayri mihan macha allah macha allah jërëjëf macha allah professeur jërëjëf sëñ Abdou Khadre jërëjëf sëñ Modou kontaan nañ loolu yow it ci teewaay bi te it mu daaxale yi tubaarkalla am na solo xam naa ne bari na ci tomb yoo xam ne dañuy tudd rek jàll waaye bu ci nekk rek matoon na jataay waaye daal li ci ëpp solo moom te it mat a bàyyi xel lool mooy tomb yooyu mu ñu mujjee wax it lu mat a bàyyi xel la ndax yu ci bari xëy na ñu bari yàgg nañ ko dégg waaye lu mel ne xasida yooyu nga xam ne dafa bokk ci pexe yi tubaab yi doon fexeel sëñ bi di fexe ba am ñu leen di bindal loo xam ne day wane ne lii kat sëriñ bee ko bind su ko defee mu man fee des waaye sëñ bi moom yàlla dogal na yàlla dimbale na ko ba lam ne barra ani mina tuham man saana ni anil waham kon loolu alhamdulilah ba sëñ Jalaay dañ lay jox kàddu gi rek nga daal di tàggatoo ñu daal jërëjëf xam naa rek ñuy sant ñi ñuy déglu ñëpp waxtaan wi yàgg na waaye am na solo amul na c'était passionnant macha allah ci thème bi ñu doon waxtaanee muy thème actualité thème bu am solo di la ci sant yow mi nga xam ne yow yaa jël initiative bi pour ñu waxtaanee lii di wax rek ni benn chapitre dafa mel ne li ñu waxtaan yëpp benn chapitre la ci téere bi kese kay kese boo xoolee mooy page tam le page 104 ba page 121 defe naa mooy li ñu waxtaanee xam naa beneen yoon te lépp ñaata page la bi ngi nekk 238 page yoo xamee ni beneen yoon xam naa dañuy jukki kon waaw man kay li ma bëgg mooy sax ñu nga dalal ko wala nga dalal ñeneen bu ko defee ñoom ñu def waaw ñi nga xam ne xëy na expert lañ ci téere waaw incha allah téere bi incha allah dana ci gën a jox sëñ Galaay avant muy egsi ci peut-être 100 kii am na xëy na 133 am na yoo xamante ni maanaam kii na ko wax na ko ci ñun murid yi maanaam suñu taxawaay ci al turaas ci patrimoine bi ci patrimoine bi am loolu mooy point boobu ñu waxoon léegi rek maanaam continuité bi waaw parce que am na ñun nan lan maanaam nan lanu muqaabalaa maanaam ñun sëñ bi mbindam nan lan ko jëlee nan lan ko kiyee donc bu fekkee lu mel ni am na ñu xool Galaay li mu thèse bi ba xam jéem ko jàngataat antithèse xool ba xam bu fekkee lu jar ñu développé la ñu développé ko bu fekkee lu jar critique boo xamante ni dañ koy critiquer orienté ko après ñu daal ci bina mu jëm kanam maanaam loolu jéem a man loolu laa doon jéem a taxaw ci livre bi rek exactement mais jéem ko dépasser aussi absolument c'est très bien parce que problème bi ñu am nekkatul problème mu kii mais ñun ñu ngi wax idéologie ak fikru sëñ bi mais en réalité am na ñu taxaw ci weddi loolu ni ñun ma particularité boobu ñu wax am na ñu taxaw ngir dajji loolu moo xam ay naar lan ñenn ñi ay tubaab am na ñoo cité am na ñu sëñ Saliou Salaam cité léegi loolu ñun nan lan war a taxawee parce que tamit am na lu ñu war a bàyyi xel mooy
maanaam àdduna bi ak lislaam taxawaayu nit ku ñuul ban taxawaay la ci am ak ban la ci war a am loolu tamit ça pose question ci kii yu bare bari am na yoo ci macha allah jërëjëf Cheikh Modou jërëjëf kontaan nañ lool kon ñoo ngi jéggalu bu baax xëy na ci xaabaabal bi waaye am na solo lool moom te it daanaka tuuti lañ wax ci téere bi kon dañuy joxewaat daje ci yeneen i jotaay rek incha allah di ñaan yàlla defal ñu jàmm ak xéewal mayee rek sëñ Mamour Mbacke Mourtada moom sëñ Mourtada mi nga xam ne moom moo joxe xaalis bi nga xam ne moom lañ njëkk moole téere bi macha allah ndax bég bi mu bég ci téere bi jërëjëf kon noonu la demee Serigne Mamour moom Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xam ne ku ne xam na ko ci yaatal lislaam yaatal xam-xam muy lu mu doon ne ci Cheikh Mourtada mi nga xam ne man naa ne ñun ñett ñi fi toog ñëpp ku ci nekk jariñ na la buñ toogee fii di wax mooma kon alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi joxe daje ci yeneen i jotaay insha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf alhamdulilah